أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم tey dañuy jàng ziyaam te mooy koor moom nag kenn la ci ponki lislaam yi ndax boo doon lim ponki lislaam yi boo tuddee julli boo tuddee seede yi di julli koor lañ see teg kon moom mooy ñetteel bi bu ñuy lim ponki lislaam yi moom nag naka la ñu koy defee ak fan la koor di waree ak nan la koor di wéree ak li si làmboo yëpp rek dina ko jàngale si bunt bi mu ne baabu siyaami lii mooy bunt bu lay biralal koor wa sawmu ramadaana xoor weeru koor faridatun farata la weeru koor bi ñëw nga woor loolu farata la boo ko defee di nga am tiyaabu boo ko defut mbugal dina la war yaf butu dana mu saxee bi kamaali saabaan si matak saabaan moom nag fan lay nekkee waajib dañu naan weer bi mat na te mooy saabaan mooy baraxlu mat na fanweeri fan ñu ne kon de weeru koor ñëw na parce que weer bu xasee mat rek beneen weer day ñëw aw bi ruhyatil adilayni wala gis ak ñaari way mandu lil hilaali si terote gi wala ñaar ñu mandu ñoom ñoo gis weer bi amagul sax 30 jours waaye am na 29 ñaar ñu mandu gis weer bi kon tamit sana bi li muy gis mooy dañuy war a xoor aw jamaatin wala mbooloo mustafidatin ba da aji bari wala mbooloo mu bari ñoom ñoo gis weer bi kon tamit dañuy jàpp ne xoor war nañi wa kadhalika ne ko noonu alfitru dagg ga ni ki noonu rek dagg gi tamit noonu la bu ñu gisee weer bi dañuy xori wala bu saxbaan wala bu ramadan matee fanweeri suur dañuy wori wala ñaar ñu mànd bu ñu ko gisee borom sana bi day saxal ñu wori wa yu bayitu dana mu fanaanoo as-siyaama koor fii awwali si njëlbeen ak bisam koor nag bu weer bi feeñee tey guddi gi balaa fajar di xar daa war a fekk nga yéene ne damay woor suba walaysa alayhi warul ko nag albayaatu fanaanoo fii baqiyati si ndesiti bisam waaye nag yéene boobu muy yéene ne dama yéene woor suba yéene xoor weer wi du ko warati sax guddi muy naan day beesalaat yéene li tax mooy jaamu gi yëpp benn la weer wi yëpp lañ farata si yow woor kon bu fekkee ne amoo nganta benn yéene bi dina doy booy julli boo yéene benn yéene boobu si ngay julli gi yëpp booy jàpp soo yéene benn yéene boobu si ngay jàpp yëpp ba tey tamit koor noonu la boo yéene benn yéene si ngay xoor weer bi yëpp moo tax ne wayu bayitu dana ma fanaano asiyaama koor fii awwali si njëlbeen ak bisam walaysa alayhi warul ko nag albayaatu fanaanoo yéene fii baqiyati si desiti bisam wayu timm dana mu matale asiyaama koor ilal layli ba si guddi koor nag fi ngay daggee mooy boo demee ba guddi jot bi ne ba jant bi so daal foofu la ngay daggee wa mina sunnati bokk na si sunnay koor tahjilul fatri gaaw a dagg wa taxiru suhuuri ak yéex xëdd bokk na si sunnaay koor teel a dagg bu la leer na jant bi sona ak yéex xëdd ndigam leer na la ne fajar xaragut li tax ñu wax loolu mooy dafa am ñenn ñoo xam ne dañu am seen xërteefu bopp bu ñu leen bàyyee noonu rek timis dana jot dagg jot ñu naan damay dolli ñaari waxtu ngir gën a am tiyaabu wala damay dolli benn waxtu te loolu borom sana bi bëggut ko sariya lim doon mooy def lu la sa borom defloo yem fi mu la yemloo liñ na la bàyyil nga bàyyi kon dañuy sunnaal si ñu ko woor bu timis jotee mu gaaw a dagg bu fajar xaragut mu xëdd wa haythu sabata fu mu fi saxe ashahru weer xablal fajiri njëkku xaruk fajar wajaba war na as-sawmu koor bu fekkee nag weeru koor bi maanaam weeru saxbaan dafa jeex saa boo balaa nga tëdd saa boo yégee ne weeri feeñ na war na si yow nga xoor maanaam nga yéene jàpp xam ne suba da ngaa war a woor waaye si sabata fu mu fi saxe as-sahru weeru xablal fajiri njëkk xaruk fajar wajaba war na as-sawmu koor wa in lam yasbut bu saxul nag ilaa ba'dal fajiri ndara gannaaw xaruk fajar wajaba war na al imsaaku jàpp bu fekkee nag yow mu sakk bi maanaam bis bu ñu sikki weer dina feeñ wala du feeñ dangaa dem ba fajar xar nga dégg ne weeri feeñ na barab sàngam te ñu ngi ko déggee doyloo nga leen suur boobu da ngay jàpp bañ a lekk bañ a naan
moo tax wa illam yasbut bu fekkee ne weer wi saxut ilaa baadal fajri ndara gannaaw xaruk fajar wajaba war na al imsaaku jàpp wala budda det jaas nag min qadaa'i dhalika al yawm si fay boobu la bis ndax waxoon na la sànq ne la weer maanaam xoor fu muy wéree mooy nga yéene si guddi gi ndigam yow fajar daa xar nga dégg ne weer feeñoon na barab sàngam maanaam nga yéene jàpp ñàkk lekk du tee tamit fan boobu moom danga koy fay mu ne wa niyatu yéene qabla thubuutu sahri njëkk sax ak weer bi baatilatun neen la maanaam weeru koor mi ngi waaj ñëw rek nga am sa sawarte naan man de yéene naa bu weer bi ñëwee ma xoor te fekk weer bi gisagoo ko loolu nen la nit ki lu mu gisagut mënul fas yéene loolu wa niyatu yéene qabla thubuutu sahri njëkk sax ak weer bi baatilatun nen la ata law na waa donte dafa yéene qabla ru'yati njëkk gis gi summa asba topp mu xëy lam yakul lekkut walam yashrab ta naanut summa tabayyana topp bir lawu ñeel ko na anna zalika al yawm naka boobule bis min ramadana mu ngi bokk si weeru koor lam yujisihi du ko doy donte moom bisab sikk bi dafa yéene ne man de bàyyi naa xel woor rek xam naa daal maa ngi dégluwaale di dégluwaale mu xëy nag dajeeg benn nit mu ne ko diw barab sangam de weer feeñ na fa boo xamee ne weeri feeñ na tamit loolu du doy mu naan man sax lekk gu ma damay continuer fan bi ngir ñàkk fay du demee noonu moo tax mu ne xataa law na waa donte dafa yéene qabla ru'yati njëkk gis gi summa asba topp mu xëy lam yakul lekkut walam yashrab ta naanut summa tabayyana topp biir lawu ñel ko na anna dhalika al yawm naka boobule bis min ramadana mu ngi bokk si weeru koor lam yujisihi du ko doy wa yumsiku dana mu jàpp anil akli walis lekk wa shurbi ak naan li hurmati sahri ngir xormaal weer bi waaye wa yaqdihi dana fay bis boobu daal ni muy demee mooy da ngay jàpp doo lekk doon naan ngir lan xormaal weeru koor ndax weeru koor kenn du si lekk bu ko defee bu fan boobu jeexee maanaam nga xam ne beneen bis bu ñëwee si guddi gi nga dal di yéene boo yéene xoor weeru koor bi ba mu jeex fan bi nga xamante ni weeru feeñoon na tey nga yéex koo yëg nga dal di ko fay wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin